le président Bassirou Diomaye Faye sa discours bi bu dee ay nax sax neex na sénégalais yëpp kontaan nañ ci discours bi voilà leen naan discours de la nationale discours bi nga xam ne ni moom la waroon a def ci fête gi te gaa yi xamoon 4 avril yaakaar naa ne ku ñu yónni yàkkamte la moom yaakaar naa am na yeneen yoo xam ne ni mu ngi seen kanam te yaakaar naa dafa war a biir leen naan biir lu war a biir voilà kon le président Bassirou Diomaye Faye macha allah ci discours yi nag liñ ci mën a jàngate bari na voilà leen lu ci nekk rek liñ ci mën a jukki ci ay point indi ko bari na trop ndax macha allah dégg nañ yaa ngi fàttali ndaw ñi tamit voilà li nga xam ni soxla nañ ko yaa ngi tamit wax ci li jëm ci wàllu dund geeg yooyu yëpp te loolu lu am solo la wax dëgg yàlla lii nga xam ne ni Sénégalais yi dañ ko bëgg mooy daanaka mën naa ne xam nga liñ naan am réew boo leen jiitee dañoo war di xam waaw dañoo war di xam lu leer ci li nga xam ne ni moom lañ la jox voilà beneen bi ci des tamit yàlla bu yàlla tas yaakaar voilà bari na ci ñoo xam ne tey ñu ngi leen di ñaanal bu ko defee mission bi réussir ndax bu réussir Sénégal moo réussir voilà kon yaakaar naa ne liñ daan wax naan lu mënul nekk fii amul te am na loo xam ne nii dégg nañ ko daanaka ci biir discours bi mooy xam nga dafa am yoo xam ne ni bu deñee rek jeex na ndax ku nekk xam ne ni gars yi daan nañ wax ni maanaam defar nañ 20 fukki école bu ne defar na 20 fukki école wane ko chiffre yi voilà fekk fukki école rek lañ defar te loolu yaakaar naa dafay nasaxal liggéey bi te loolu dafa tamit dafay indil problème Sénégal ndax defar fukki école ba pare def ci voilà daati def la neex ci sa facture ni defar na 20 fukki école loolu yëpp ay feela yoo xam ne amoon na ci réew mi looluy dëgg parce que tamit bari na ñoo xam ne tey jii liñ doon jëlee xaalis di ko dugal ci seeni gafaka mooy li ñuy wax askan wi leerut voilà moo tax Sénégal wax dëgg yàlla metti mu dem ba dund gi gis nga ko yéeg voilà yu bëree bëri ndax xam nga crise bi tey dañ doon wax naan crise mondiale gis nga dëkk yi nga xam ne ay dëkk yu mag la ma mën a tudd fa mel ni Maroc crise mondiale bi mu ñëwee yàqul dara ci seenug dund voilà ñoo ngay dund nañ daan dundee voilà mais nag comme dëkk yi nga xam ne daanaka dañuy nax suñu dirigeants yi dañu daan nax mooy voilà bu dara ñëwee dañ ciy profité ni voilà lii am xam nga lii moo tax lii am voilà waaye daal en tout cas lu ci mën a am mooy sa discours bi moom macha allah sénégalais yëpp gonga lañ wax voilà yàlla na yàlla xeeb dolli voilà te yaakaar naa ne yàlla dina leen dimbali ndax lu leer rek la sénégalais yi bëgg te bu dee am incha allah rabbi day baax ñu ngi ñëwaat waaw